yàlla mu nekkoon lu doy waar lool. Pape moom jommi na ginnaaw bu mu amee mbetteel gu rëy ndax dafa woon may néegam iri ko ngir mën a seq ak moom dara li nga xam ne moom la yàgg mëbët waaye mu jéewul sotti ndax ki nga xam ne mooy may bi mu ñëwee daf koo nax génnee yaram daal di koy karawaase ba yaramam tàng. Pape nag defe ne pere na ci ak cicatrices yi ne ci yaramam bi ba ci jëbi nga xam ne daf koo dóor mu dal ci jëbi mu def benn terrain tàmbalee génne deret. Pape tiit xam ne lii jëmul kër comme góor la nag mu daal di fippu nangu yar bi ci may am ay kàddu yu mu ko wax ba daal di génn dem. Pape taxaw ci bunt bi nag di waxtu di répété fi mu jaar ak may yépp ak lan moo tax mënta jot ci may waaye ndekete booba def na musiba ndax doomam bu jigéen bii di aji mu ndaw mu tuddee ko yaayam te bëgg ko lool te nekk ci ay difficulté moom aji mu ndaw ndax dañ ko ëmbal te kenn xamul kan moo ko ëmbal moom rek ko xam te nangu koo wax. ma nga taxaw ca porte ba doon déglu la est-ce que Pape bi mu tujjee ba gis doom ji aji mu ndaw àddunaam yëpp dafa tukki mu tiit nag waaye li ko gën a jaaxal mooy comportement bi nga xam ne moom la doomam génnee moom la ko comporté woo moment yi ñu koy gis ndax dafa gis ne doom ji taxaw na déglu leen ba pare waaye bi papa ji tijjee ba yem ci moom ni ko aji looy def fii. Aji dafa daal di xool papa ji bët yu bizarre ba noppi daal di muuñ daal di wiccax bopp bi daal di continuer aw yoonam dem mel ni mbir mi dara safu ko ci moom Pape nag loolu bizarre na ci moom te jaaxal na ko ndax nag wax dëgg yàlla ak lu mën a xew jàpp na ne doomam jii di aji xamalu ko dara ay doomam moom xamuñu sikk seen baay moom sikkam nëbb na ko doon na jéem a def yëfu mag yemale ko ci digganteem ak may kese donte ne may suturaal na ko waaye nag foogul woon ne aji dana ko yëg ndax aji xamul benn défaut ci moom loolu la bëggoon aji bañ koo xamal benn défaut mu tiit nag xam ne lii àdduna bu tukki la. Pape gaawantu daal di solaat ay yéreem daal di ñëw dugg nekk aji fekk aji delloo bunt bi mu ubbi bunt bi ndànk dugg ñëw toog fekk aji tëdd jàpp ñàmburam. Pape ñëw toog ci suuf daal di sukk ne ko yaay booy du li nga foog de maa ngi lay jéggalu bu baax a baax ndax wax dëgg yàlla nii nga def man d'accorduma ci ak yow ndax waroo fekk sa baay ngay dégg muy wax ak keneen nga taxaw ci bunt bi di déglu loolu rafetluwuma ko. aji daal di koy xool ne ko papa man de wax dëgg yàlla dama am mbetteel gu rëy ci yow mbetteel gu rëy am na loo xam ne nag man mënuma koo wax ndax damaa ne ci ay difficulté ne ci naqar gis man dund gi may dund dee sax moom ko gënal. papa ji ne ko déet aji bul wax loolu bul dee li ëral la rek sama diggante ak may dara doxul suñu diggante dama doon foo ak moom rek may def ko ay dëgg. aji ne ko papa li nga doon wax yëpp maa ngi ko doon dégg man li tax ma ñëw taxaw di déglu dama doon génn dem ci néeg bàjjan ndumbe sama néeg tànt ndumbe ngir am lu ma ko doon laaj wante bi ma déggee wax ji yow ak ki nga xam ne mooy may ma xam ne sama yaay nekku fi te baat bi ma dégg du sama baatu yaay moo tax ma daal di taxaw bi ma déggee may di tijji bunt bi nag laa daal di arrière làqatu ci ginnaaw may gisuma wante bi may demee dama taxaw ci bunt bi daal di jommi nag bi ma déggee nga wax fi nga jaar ak ma yépp ma xam nu mu demee noonu ki nga xam ne moom mooy Pape daal di sukk ci suuf daal di ne wuy sama ndey ay waa ji ay man lan laa def ba yàlla weer ma nii ci sama kanamu doom bii tàmbali nag di jooy. aji ne ko papa bul jooy man moom boo amee kenn kuy jooy kenn rek la war a doon mooy man ma yàlla natt indi ma ci wayjur yu mel ni yéen surtout yow sama papa da nga maa décevoir da nga tax sama yaakaar ndax lii nga def ni yaakaaruma woon ne di nga ko def waaye nag baax na xëy na yow ci kanam ngay comprendre yàlla baax na. noonu nag Pape nag tàyyiwul benn yoon des na ci roon doomam aji di ko baalu ak di ko jéggalu di sàkku ci moom mu jéggal ko di jooy ba aji yërëm ko ne ko waa baax na jéggal naa la amul problème mën nga dem. Pape ne ko nag li ma lay ñaan lenn képp la nag ma suturaal ba sa yaay bu ñëwee bu ko ci wax dara. aji ne ko sama yaay kay soxlawul ma koy xam ndax xam gi sax amul njëriñ waaye yéen am na lu ngeen gën a xam war a xam lu gën a pire lii ngeen di jooy ak di wax te loolu incha allah rabbi di ngeen ko xam te yàggatul dara. Pape ne ko loolu mooy lan sa ëmb bii wala lan la. aji ne ko papa billaay sama yaram neexul te ins bi li may yëg sama yaram neexul te ngaa dem bàyyi ma rek mu noppalu
papa ji xam ne nag aji wax na dëgg ndax comme dafa toll ci étape boobu papa ji ne ko waa baax na maa ngi dem mais na nga bàyyi xel bu baax comme baal nga ma rek bu ci wax sa yaay dara te sa garab yi na nga ko naan te bul jéem a def dara loo xam ne après da nga may toroxal wala nga may décevoir bul jéem a xaru bul jéem a def dara. aji ne ko xaru man de yooyu génn naa ci ba set wicc ay xaru yooyu moom yàlla baax na noonu Pape daal di génn daal di dellu néegam nag jour boobu nag li muy ñàkk jom moom Pape jaaxle na lool am na kersa lool am na naqar lool mu jël seetu daal di xool xar kanamam gis cicatrice bi ni ci jëbi mu gis yaram bi train yi nga xam ne may def na ko loolu nag naqari ko nag donte ne sax moom amoon na yéene siq ak may waaye dafa gis ne may da koo teg ñaari gàcce da koo duma mitital ko ba noppi bañal ko lim ko bëgg lim doon sàkk ci moom may bañal ko ba noppi ci grâce ak may moo tax doomam yëg li nga xam ne moom la nekk di def léegi nag cofeel gi mu amoon ci may ak li mu bëggoon a siq ak moom da ko soppi nag mbañeel léegi mbañeel gu tar moo nekk ci diggante mag may mu téye ko ci xolam nag muy naqar boo xam ne daf koo téye ci biir xolam te nangu koo génne bis yaa ngi dem ki nga xam ne mooy aji mu ndaw ëmbam bi moo ngi sori ki nga xam ne nag moom mooy ndumbe tënjam bi mat na maanaam mat na jamono yooyu nga xam ne doon na tënji borom këram boobu di papa ji bi ki nga xam ne itam mooy Lalla génn na prison ba ñu ko tëjoon waaye dafa des ci kër gi léegi toogatul lu bari jour yi mu ayewul dafay dem ci ay mbokkam noonu muy jënd ay bagages ak a jaay ni ci ay business boppam mel na ni fan yi mu def ci loxo yoon am na lu mu changé ci jikkoom ndax am na naqar goo xam ne nekk na ci xolam muy moom mi nga xam ne mooy Lalla dëgg la moo yónni woon Fatima waaye taxul nag mu xam dara ci réer gi nga xam ne moom la Fatima réer kon su mbir yi dalee ci kawam ak njortu bu ñaaw bi ñenn ñi am ci moom ak problème yi dal ci njabootam diis na ci moom genn diisaay goo xam ne tax na léegi daal talatul dara ci mbiri boppam ak mbiri njabootam la tal di wut ay garab di ko jox doomam bi nga xam ne mooy aji mu ndaw boole ci itam ne ci wetu borom këram Pape waaye jour bi nga xamee ne moom soxna soosu di Lalla ñëw na ci kër gi ginnaaw bu mu nekkee di dox ay activités yu bari yooyu ba ñëw ci kër gi fekk borom këram cicatrice ne ci yaram bi ak itam bi ne ci xar kanam gi nga xam ne Pape buy génn sax day muuru du nangu ni gis ko mu laaj ko lu xew Pape nangu ko wax bi mu ko ci sonalee la ko Pape lay ne ko lii day dama génnoon dem côté sangam am ñu doon xeex ma doon attee ci lañ ma sànnee ay affaire ba mu def nii affaire bi nag bizarre lool ci ki nga xam ne moom mooy Lalla nag nekkul nit ko yeewu à 100% moom daal xol bi moo gën a développé xel mi maanaam xol bi mooy iñaan di soxor di bëgg di bañ di ko merloo di ko kontaanloo waaye xel mi li muy développé bariwul loolu taxoon na mu jéem a bësanteeg xelam ngir gëm li ko borom gërëm wax mais atte rek ñu dóor la ci yar yooyu nga xam ne day mel ni ku ñu doon dóor ay train loolu xaw na tey xelam waaye comme xel mi développé wul xol bi moo gën a développé mu jàpp lépp ci xolam rek bàyyi mu sedd noonu nag bi ñu demee ab diir ki nga xam ne mooy Mor yëg-yëg yooyu mu daan am comme xas na ko tàmm ñam naa ko neex na bàyyi naa ko amul fenn noonu la seytaane di xëccee ay ñoñam Mor nag la mu daan séq ak aji mu ndaw donte ne gëj nañ ko def lool waaye mbir yooyu tàmbaliwaat ne ci boppam waaye jamono yooyu fekk aji mu ndaw moom moo ngi bëgg a dugg ci weeram ëmb bi diis na lool te boole ci itam sonn na lool ci ëmbam boobu waaye bi Mor ñëwee gisante ak moom waxtaan ak moom ne ko dama bëggoon man ak yow daal ñu séq ndax laajte naa ba ñu xamal ma ne ma ko ëmb mën ngaa jaxasoog moom te moment bi nga toll da ngay soxla ku nekk sa wet di la maanaam daal ngeen nekk daal yéen ñaar aji mu ndaw daal di ree ne ko man es bi dee laa gën a gis sax ci dund soxlaatuma dara lu lay jege ak lu lay niru dégg naa nag dañu pare ngir su ma amee doom ñu may ma la waaye xam nga bu baax ne man ak yow jeex na si fini ci sama li ne sama xol bii wallahi al azim génn naa ko ba pare te waxtu woo nga xam ne waxtu woo lay leer dina leer lépp leer man ak yow amatuñu dara lu ñu seq suur naa la këll du ma tooñ yàlla ba noppi di ko tooñ ñaar bi li ma jot a def
def naa ko mais rëccu naa ko su ma sañoon du ma bokk ak yow wala sax ma lay xam daal di koy toroxal humilier ko moo ne waa aji yow changé nga léegi de mais yow aji léegi mën naa la laaj benn question léegi yow kan mu la ëmbal ndax man xam naa ne man du man ndax loolu moom leer na àdduna yëpp xam nañ ko léegi yow kan mu la ëmbal aji na ko bëgguma laa wax kàddu goo xam ne daf lay naqaree muy indi ay problème wala ma lay saaga jugal sama néeg génn sama néeg moo ne ko yaa xam daal di génn aji nag am lu ko naqari lool moment yooyu muy dund ak bët boobu nga xam ne moom la ko Mor di xoolee ba fu mu soxlaa caaxaan rek jàpp ne bu ñëwee ci aji day yomb aji regretté lool li mu jotoon dund ci viwam li jote jàll ak li nga xam ne dund na ko te neexu ko ak yeneen bu boolee li ko neex ak li ko naqar lépp tee ci xolam toog rek muñ moment yi nga xamee ne nekk na moment yi nga xam ne ci la aji doon bëgg am doom doon na faral di jàpp di julli ak ëmbam bu diis boobu di ñaan suñu borom mu jéggal ko rëcc yi mu def ak lépp loo xam ne rek nee na ci xolam yàlla saafaral ko ak yeneen yoo xam ne xale bu jigéen boobu di aji mu ndaw doon na ko ñaan ndeysaan seen kër gi nag xawoon na wéet lool ndax dem bi ak dikk bi wàññeeku na bàjjan Faati doomam bi tukki tax na tànka mënatul bari ci kër ga ndax lu ëpp Ibrahima moo ko daan xaar ci kër ga yu bari moo ko daan def waaye bu fa ñëwee balaa fa ñëwaat mën na xaw a yàgg jamono yoo xam ne ñëpp rek benn bëgg-bëgg lañ am mooy na Faati daal di feeñ na Fatima daal di feeñ jamono boo xamee ne inspecteur moo ngi ci enquête am di ko doxal nu mu waree jamono boo xamee ne ñu bari ci ñoom dem nañ ci ay sëriñ yu bari wut ay ñaan waaye lu ëpp fi ñuy dem dañ leen nax ñi ñuy dajal te ñu man bariwul ay benn la ñu bari chantage nañ leen ci ku ci mel ni may jëm nañ ko chantage ci mbiru sëriñ jëm nañ ko nax ak yeneen ñenn ñuy lekk seen xaalis police la ci liggéeyam waaye dara taxul Fatima feeñ taxul ñu xam fan la nekk ak ci yan loxo la nekk mu nekk lu yéeme lu doy waar lool waaye benn bis ki nga xam ne mooy aji mu ndaw nga xam ne dafa ëmb ba diis ñu di ko surveiller di ko bàyyi xel mu tàgg papaam ne ko dafay doxantu ji daldi génn bi mu génnee dem fi nga xam ne mooy kër imam bi ne ci koñ bi nga xam ne moo remplacé papa ji bi nga xam ne moom seen wëllëre la ku bëgg waa kër gi la problème yu bari yu am ci kër gi mooy ñëw di ko régler waaye nit ku wóor ku dëggu la itam koo xam ne amul caaxaan ay mu ndaw dem gis ko waxtaan ak moom waxtaan yu yaatu am yu bari yoo xam ne expliqué na ko seq na ko imam boobu ci bis boobu ba am lu mu yëkkati jox ko imam boobu ngir mu téye ko aji mu ndaw daal di doxantu ak biiram bi ginnaaw bu ko imam bi gungee ba mu génn kër gi ndax daf koo jàppee comme doomam ndax surtout Baye Mor la te Baye Mor mi nga xam ne mooy borom kër gi wala rëbb imam bi la te itam papa ji bi itam nga xam ne moo nekkoon magu kër gi itam wala rëbb imam bi la ndax Baye Mor jàngal na imam bi comme ni mu jàngalee woon papa ji bi mu bàyyee nekk ci sesru lantu bi demetul jàkk ja di jiite imam boobu moo ko remplacé woon moo ko wutu woon léegi nag aji mu ndaw bi mu ñëwee ci kër gi ñibbisiwaat dafa dem nekk ki nga xam ne mooy tàntaam may bi mu demee toog ak moom wéetoo ak moom ci biir néeg bi waxtaan ak moom daal di yëkkati benn fooy yi ne ko li ab lettre la boo xam ne dama wut 5 enveloppe def ko ci daal di koy taf gis nga ni ma ko escorté kol ko kër gi li muy bari ay nit yow rek laa ci wóolu dama def comme sama yaay maa ngi ñaan nag yàlla ma yàlla defal jàmm ba ma mucc jugee ci natt yi ma nekk waaye nit dafa gaaw a fàtte su ma jugee ci natt yi ba yàlla defal ma jàmm ma am doom jamono dox ba Faati feeñ bu Faati feeñee lettre bi dafa nekk loo xam ne dafa war a génn su fekkee Faati feeñul nag dem ngeen ba am preuve ne Faati faatu na te ñaanu ma ko yàlla lettre bi tamit na génn waaye bu mu génn bu dul waxtu boobu ndax jàmm ak salaam doo nga ci nekk te man maa ko bind te dafa am ay mbir yoo xam ne moom laa gis moo tax moo bind ko noonu may ne ko waa lettre bi lan la jotee ak demu Faatu bi demu aji bi bokk ak lan moo ne ci
demu Faty bi boog lan moo ne ci lettre bi loo xam ne dafa concerné demu Faty bi ndax Faty lettre bi dafa am indice yu ci nekk yuy feeñal ne moom bërëb sàngam la nekk mu ne ko déedéet lettre bi jotewul dara ak demam bi moom jëmmam dafa nekk ci ñi nga xam ne ñoo war a témoigner mbir mii loolu kese moo tax ndax sama xarit la woon moom laa amoon xarit ci kër gi loolu moo tax rek léegi nag man yow rek laa ci wóolu daal di wax ba convaincre may moom ndeysaan comme tubaabu ñuul la te nit ku dëggu la itam gëm na li ko ndaw si wax ak confiance mu am si moom may ne ko dénkaane ka nga wóolu wala fi ngay wax loolu n'est-ce pas mu ne ko waaw mu ne ko incha allah li ngay nekk sama doom dinaa ko téye feeg maa ngi dund ni nga ko waxee noonu lay amee saa boo xamee ne Faty ñëw na man dinaa la woo ba nga ñëw yow ak Faty ngeen toog loo bëgg ci lettre bi rek incha allah dana am mu ne ko amul benn jafe-jafe daal di kontaan waaye jour boobu itam. ngore gi nga yoro la jaaxal dawal seeti sëñ Abdou Khoudoss Faye sëñ Abdou Khoudoss Faye xam-xam bi leer mu xarañ lool te du naxe ndoxum siti ballonnement manque d'appétit maanaam xiif jafe la lool day faj hémorroïde mauvaise haleine di gémmiñ gu xesaw tension estomac perte blanche prostate fibrome faiblesse sexuelle maanaam bu dee ni da ngaa tële moo ci gaaw jigéen joo xam ne da nga am ay jafe-jafe ci wàllu sëy sëñ Abdou Khoudoss dina ko faj rab moo ci gaaw njabar moo ci man dara cat sëñ Abdou Khoudoss ko man dama ne bu dee wërsëg gu gàtt la boo ko seetee mu faj ko bayre moo ci man kaaraange nag kenn mënu ko ci rawatina ndomba goo xam ne boo ko takkee kenn du la mënal dara listixaar képp ku ci xam dara wala bëgg ci dara dawal seeti sëñ Abdou Khoudoss Faye bu dee fii ci Ndakaaru demal HLM Grand Yoff boo fa demee mu faj la ci lu wóor ci lu yomb. yow mi nekk bitim réew bëgg ay këyit mu jafe la lool. loolu moom ñëpp mànkoo nañ ne sëñ Abdou Khoudoss Faye amu ci morom ngir jokkoo ak moom wooteel ci numéro téléphone bi 77 254 16 89 Serigne Abdou Khoudoss Faye nag ñëpp tàmm ko ndax njubam ak man li muy def ndax depuis 2014 ba léegi ma nga asalem Grand Yoff fa mu dëkkoon dara changé wul loolu di firndeel ak njàmbaaram ak dëggu ci li muy def mën ko lool ak seen cabine Serigne Abdou Khoudoss Faye seen aajo yëpp ay faju waaye jour boobu itam la ki nga xam ne mooy xale bu jigéen boobu di aji mu ndaw daal di jékki-jékki rek commencé di onk di génn ndox moo xam ne daal dafay wane ne kii day matu bi mu woowee yaayam mi nga xam ne mooy Lalla daal di daw ñëw daal di daw woo ki nga xam ne mooy Habib dem woo May ñoom ñett ñu ñëw ak Pape Numbe ñëpp ñëw ñu dajee daal di koy jàppale jàpp ko xam ne kii dafay matu loolu la ñu gaawantu daal di koy dugal ci oto ngir yëbb ko hôpital ki nga xam ne nag moom mooy Lalla daal di wax ne léegi nan la ñuy def Pape ne yow May mën ngaa toog waaye boobu May moom comprendre na li ne ci Pape ne ko May ne ko amul benn problème mu ne ko Ndumbe yow ak Lalla ak Habib ñun mën nañoo ànd comme ça kenn des ci kër gi ñëpp comprendre nañ ne loolu lu mën a nekk la waaye May xam na ne moom mbañeel gu Pape am ci moom moo tax Pape doxalee noonu waaye May moom dafa am fulla loolu sax ndokk la ci moom mu ne ko baax na amul benn jafe-jafe May daal di toog ci kër gi Pape daal di ànd ak Numbe ak ki nga xam ne mooy Lalla ñu daal di yëbbu aji mu ndaw hôpital noonu nag bi nga xamee ne yëbbu nañ aji mu ndaw hôpital médecin yi xool ko gis ne kaawam dafa urgence ndax moom mënul am doom lu dul dañu ko opéré ndax complication yi am ci ëmb bi dafa bari ci côté deretam ak côté yu baree bari Pape nag tiit lool ak Lalla ak Numbe ba ci Habib moom foofu la tàmbalee di ñàkk yaakaar muy leen waaw léegi kii xanaa daawul utiliser garab yi mu doon naan médecin yi wax loolu Habib neen doon na ko utiliser de Habib daal di laaj ki nga xam ne mooy Lalla ak Pape ndax dafa am garab yoo xam ne da ko waroon di naan bi mu ëmbee moo ko doon dimbale ndax xale bi dafa am jafe-jafe ci kanamam gi ak ci biiram bi ak yu baree bari yoo xam ne daal ci wàllu wér-gu-yaram la loolu mooy compliquer ëmb bi su tollee ci am doom loolu moo doon tax duñu ko mën a opérer duñu ko jot a opérer waaye nag finalement faw ñu opérer ko te dafa urgence nag waaye ndeysaan li ñuy wax mbokk rek noonu la ñu dajalee génn seen xaalis dajale ñu dugal ko bloc ngir opérer ko jamono yoo xamee ne Pape ak Lalla ak Ndumbe ba ci Habib ñoom ñëpp ñoo ngi toog ci couloir bi noonu di xaar médecin yi woo leen waaye def nañ fa waxtu ak lu tegal loo xam ne
dégg nañ jooy yi ak onk yi mu doon onk ginnaaw bu ñu ko piqûree nag nga xam ne nelaw na bu ñu defal ko césarienne bi mën ko opérer waaye nag dégguñu benn bruit benn bruit Habib fi mu toog mu ngi tàppal tànk bi di téye bopp bi di yëngal paa bi mu gisee comportement Habib bi tiit na lu tax mu tiit mooy Habib médecin la xam na lan mooy accouchement césarienne maanaam am doom ci boo xamee ne dañ lay opérer waaw pourquoi pas Habib comporté woon nii mel ni ku tiit te ñu ñi nga xam ne ñooy parents xale bi tiituñu waaye Habib li mu déggul liir bu jooy déggul benn bruit moo ko tiital ndax Habib docteur la xam na lu xew noonu médecin bi chef bi daal di génn ginnaaw bu mu tekkee masque yi mu takkoon daal di summi gants yi daal di woo Habib ne ko Habib mën nga ñëw yow ak pap yéen ñaar kese yow ak papay xale bi noonu nag ñoom ñëpp ñu tiit lan moo xew bi ñu ñëwee mu dugal leen ci bureau ne leen xale bi ñaata at la am ñu daal di koy wax mu bind yëpp daal ne dama bëggoon waxtaan ak yéen nag xam naa waxtaan bi man mii wax ak yéen sax daf may choqué lool ndax cas bu mel nii gëj na fi am vraiment cas bu critiqué nii gëj na fi am pam ni ko waa ana sama doom mbaa defut dara commencé di wax médecin bi ne ko non attends da ngay déglu rek dañuy waxtaan ndax man mi dama am doom bàyyi la yow bàyyi nga Habib mii xam naa ko bàyyi la kon ñun ay góor lañ war nañ mën a waxtaan xale bi dafa ñàkk bakkanam moom ak doomam yépp kenn dund ci pap ne wuy sama ndey laa ilaha illallah moo boobu mu wax moo yëkkati laal la fa mu toog yëkkati ndumbe fa mu toog ñu jug taxaw dañ ne wuy sama ndey lu xew ñoom ñëpp ñu daal di gaawante ñëw ci bureau bi docteur bi daal di wax Pape ne ko lii laa doon bañ Pape ne ay waay aji dem na yóbbaale doomam àdduna tukki nag hôpital bi yuuxu yi mel ni tulli ak mal ni nga xam ne même Habib mi nga xam ne médecin la sax fi mu toog dafay jooy di jooy Habib dafa jooy ba jooyloo sax docteur bi nga xam ne moom moo yoroon affaire yi hôpital bi tirisoon na lool bis boobu ndeysaan aji mu ndaw dal di ñàkk bakkanam waaye mbir yi su yemoon foofu rek mu neex mbir yi compliqué na ndax dafa yóbbaale doomam bi nga xam ne moom la ëmboon ndeysaan mu metti lool jooy yi metti ci hôpital bi affaire yi kenn mënul comprendre mbir yi noonu la ñu gaawantu daal di koy préparer ginnaaw bu ñu ko bindalee papier décès yi moom ak doomam boobu ñu jox leen koor yi waaye boobu Lalla moom dafa daal di daanu xëm këram la ximili ko ginnaaw bu ñu ko jàppoo dugal ko ci oto bi moom ak ndumbe ñu ñibbisi imaam bi mu yëgee loolu moom itam ndeysaan def na taxawaay bi daal di ñëw ñu taxawu xale bu jigéen bi nga xam ne mooy aji mu ndaw daal di koy waajal moom ak lii doomam boobu nga xam ne ab liir bu ndaw la ñu boole leen ñaari mbalaan mi lu tërës ci jouru rob bi ba ci jour bi ñu koy jullee daal di ko jébbal boromam waaye sax si métti woon na lool koñ bi itam ñëpp tiit nañ nga xam ne koñ bi sax dañoo tiit ndax ñoom famille boobu daal vraiment li leen dal dafa métti trop te kenn yéenewu leen ko nag ndax lii moom kenn yéenewu ko sax sab noonu métti woon na lool ndeysaan waaye mu ndox tuuroo bàq mooy des lu xew faw ñu jaarale ko rek fi ñu daan jaarale yi xew kii dafa ñàkk bakkanam dañu koy def lu ñuy def ñëpp ñu ñàkk seen bakkan ak lu mu métti jébbal nañ ko boromam ci jour ba ca ngoon nga waaye dëjal nañ ko métti waaye mbir moomu tax na ak jooy yu bari yooyu nga xam ne amoon na ci mbokk yaak mbokk Lalla yeeg ñëpp rek kebatu yi ku ne di wax ki nga xam ne moom mooy aji dem na yóbbaale secret boo xam ne kenn xamul lan la kenn xamul ku ko ëmbal ñàkk bakkanam moom ak doomam moor itam amoon kersa lool ba jour boobu mënutoon a génn ndax jooy yu bari ak lim mujjee waxante ak aji tëkku yi mu ko mujjee tëkku moor daal loolu gën koo def problème ba yaayam bi nga xam ne mooy ndumbe sax dafa mujj wax Lalla ne ko dañoo wax ak moor a ngi jooy rek Lalla li muy nekk ci naqar jéem na bësante xolam ñëw wax ak moor ndax bëggul moor sax di xaru wala leneen di xew ndax boobu seen kër gi tàng na jër disparition Fatima bii mujj na métti ci ñoom lool mujj na daal mel ni safara bu tàng ci seen biir cëy yàlla métti woon na lool sax 4 jours ñeenti fan ginnaaw dese aji mu ndaw kër gi na salaw ñeneen ñi di ñëw di jaale si ñi nga xam ne jour dëj bi fekku leen fi woon
ak ñi nga xam ne ay mbokk yu sori lañ. kër gi ne salaw koo xool ay bëtam yaa ngi gis mu xonq cur nga xam ne jeexitu Aji mu Ndaw des na ci xolu waa kër gi. waaye benn ngoon ci bis yooyu imaam daal di doxantu daal di fay ñëw daal di ne man de am na loo xam ne bëgguma ko woon sax nag waaye damaa xam ne julli laata damay faatu te xale bii di Aji mi faatu dafa nekk koo xam ne jullit la woon te ku baax la woon donte ne yëfu xale mi rek moo ko jàppoon moom day dafa am ndénkaan lu ma dénk laata muy faatu. noonu ki nga xam ne mooy Pape ak Habib ak Ndumbeek May ñoom ñëpp fekk boobu imaam bi dajale na leen bañ toog mu ne boobu bàjjan Faati sax ma nga woon ci jotaay ba ndax bàjjan Faati bi yëfi xewee dafa tëj këram ñëw toog ak ñoom ànd ak ñoom naqar bi ndeysaan. mu ne leen li tax ma dajale leen nag mooy dafa am loo xam ne bëgguma mu indi fi ay coow bëgguma mu indi fi dara waaye day loo xam ne dafa ub seen bopp te xale bi itam dafa yëbbaale gàkk goo xam ne dafa war a set. te xale bi itam wax na ma lu bari mais la nga xam ne moo cay dëgg te ngeen war koo xam rek laa leen di wax la ca des nag moom yal nañu yàlla dolli suturaal ndax du lépp lañ mën a xam. noonu ñoom ñëpp di ko déglu mooy leen ëmbam bi nag yàgg ngeen koo sonal di ko laaj lan moo tax mu ëmb. xale bi dafa wax ne moom li tax ëmbam bi mu amee automatiquement rek mu doon jéem a xaru dafa am lu ko waral. rawate nag bi nga xamee dem nañ ba ëmb bi daal di leer ci kanamu nit ñëpp ñu xam ne moor mi ñu yaakaaroon ne moo ko ëmbalu ko nee na dëgg la moor nag li tax turam feeñ ci mooy moor moom la njëkk a xam ci góor moor moo njëkk a tëdd ak moom noonu ñoom ñëpp ñu daal di téye seen gémmiñ ndax loolu sax déggoon nañ moor waxante ko ak Aji ñu ne moor moo njëkk a xamante ak moom waaye Aji nee na loolu jàpp na ne du naturel ndax moom musul bon waaye dafa am benn bis boo xam ne dafa toog ba mu yàgg rek am lu mu sant ci yaramam mel ni daal dafa am lu ñu ko def mu jékki-jékki rek bëgg moor te xamul lu ko waral noonu Pape nag xelam tey moom ak Ndumbe bi ñu déggee wax jooju waaye defuñu attention bu baax ci wax ji mais am na wax ji lu mu leen di niru ci jotaay ba mooy leen nag ki nga xam ne mooy Aji nee na boobu la tàmbalee di provoquer moor waaye bi nga xamee ne itam mbir yi am na ba mu jaxasoog moor loolu moo indi woon mu xam góor. moor moom nag seq nag moom ay yoon waaye dañu doon protéger wu di aaru ak di naan ay doom yoo xam ne moo tax ëmb du am seen diggante waaye bi nga xamee ne nag yàlla dogal na Fatima réer ñu ne ci jafe-jafe yooyu moor nangootu la seq ak moom dara moom day provoquer moor sax di ko woo waaye moor day bañ ba du ñu jàppee moor tëj ko jamono yooyu nag seytaane bi ko mënoon ak yëg yooyu mu doon yëg moo ko jàpp ba benn guddi goo xam ne moom ak frère am bi nga xam ne mooy Jibi mu ndaw mi faatu ñoo bokkoon benn néeg mu toog ak moom di waxtaan ak moom ci affaire sëy ak affaire sexe comme ñoom ñaar ay jeunes lañ te Jibi dafa nekkoon nitu kersa nit ku baax koo xam ne dara lu bon bëggu ko woon ci la Aji mu ndaw commencé di ko provoquer di ko làmbatu di ko wan ay photo ak ay vidéo ci téléphone am yoo xam ne moo dem ba commencé def jeexit ci xelu Jibi donte Jibi bañoon na ba sonn noonu la Jibi commencé nag accepté di foo ak moom ñu tàmbalee ko ci ay fóonante ba mujj ci ay sëy looloo tax nag Aji mu ndaw jël ëmb kon Aji mu ndaw ki ko ëmbal ku mu bokkal ndey ak baay la mooy frère am Jibi bi xaru mu ne Jibi nag lii moo ko tax a xaru. yàlla yaay jalla jalaala wala yàlla yaay rabbil jamaa bur yàlla bundu ta dooneen yàlla yaa ko moomi yaari buur bi mat boroomame dafa xam ne moom moomu ëmbal te bëggu la woyaale ak gàcce googu te Jibi nit ku baax la kon foofu négligence su waajur yi feeñ na fa seen négligence ndax li yëpp xew na te yéen yëgu leen ci dara waaye itam moom Aji mu ndaw garab yi ngeen ko doon jox moom moo ko bëggul woon naan ndax moom dee la bëggoon ndax lu bari dénk dama ko ci ginnaawam garab yi daf ko doon jël bu ko sexee bu ngeen demee rek mu yàbbi ko ci toilette bi daawul naan benn garab loolu moo ko indil complication bi ba mu faatu. am na yeneen ak yeneen yoo xam ne wax na ma ko nag waaye yooyu yëpp man amul solo li am solo rek mooy lii kon lii mooy li ma leen doon wax pour ngeen xam ko noonu ñoom ñëpp ñu yuuxaloo affaire yi rëy ci ñoom mënuñu koo muñ seen àdduna yëpp nag daal di tukki cëy yàlla mu nekkoon lu doy waar lool
fii la ñu yemalee épisode 26 bi ñu jox leen di daje épisode 27 bi ci lu yàggatul dara incha allah jërë ngeen jëf.